mboolem murid yi déglu leen maye leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboolem murid yi déglu leen maye leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboolem murid yi déglu leen maye leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee it. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki GR Info ñu ngi fii ci Serigne Babacar Gueye bisu Serigne Babacar Gueye fii ci école Calassens waaye nag teew fi teewaay boo xam ne mu tuddee ko sëñ Oustaz Sène ak Serigne Modou Ndiaye mi nga xam ne du ñu ñaari jëm kenn lañ ñu ànd ak sëñ Assane Mbacké Balla Issa mu gunge ñu ci bis bi xam naa moom la ñuy taataan kaddu yi rek mu kii ay kaddu bu ko defee rek. moom ubbil ñu kii bi ndax moom day sunu kilifa di sunu lépp wala ñu jox sëñ Ousmane Sène rek mu daal di def ay kàddu. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sang bu baax bi ñu àndal di sunu sëriñ di sunu kilifa di sëriñ Assane Mbacké dootuñ ko présenté ñëpp xam ko ci gox bi mu doon ku bëgg taalibe sëriñ Touba yi lool fu ko waay woo rek mu jóg xeebul bisu kenn bis bi nag mu am ci ñaari cër mooy ñiñ ko tuddee. suñu mag sëñ Oustaz Sène ak suñu mag sëñ Modou Ndiaye waaye it ki woote bis bi muy sëñ Mbaye Diakhaté sëñ Babacar Gueye loolu moo tax wax dëgg yàlla ñu ñëw def délégation ñun ñëpp ànd sëñ Ahmed Dia it fàttewuñ ko moo tax ñi ngi sant bu baax képp koo xam ne rek teew nga teewal sëñ Oustaz wala sëñ Modou wala sëñ Ahmed waaye sëñ Assane sang yu baax yi mu àndal di ay rakam ñoom sëñ Cheikhouna ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla kontaan nañ ci teewaay bi wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax alhamdulilah. jërëjëf Serigne Ousmane Sène waaye ñu àndaat ak tamit sunu jëwrin sunu kilifa sëñ Mohamed Sène ñu ànd ci délégation bi nga xamante ni muy sëñ Oustaz ak sëñ Modou Ndiaye sëñ Babacar Gueye cëral leen ci bis bi ñu ànd ak sëñ Assane Mbacké suñu kilifa mu gunge ñu xanaa bu ko defee rek ñu jox sëñ Ahmed suñu kilifa mu am ay kàddu yu mu ci rotal. waaw xanaa kàddu yi sant la rek waaye di jiite ci cant gi sëñ Assane Mbacké mi ñu àndal moom rek couleur na jotaay bi. na ñun ñi ñëpp daanaka suñu feeñ sax amatul solo ndax ak feeñam doo nga am solo ndax ba mu ñëwee rek mate na lépp Mbacké Balla li nga def lu rëy ci ñun la ñu ngi lay sant bu baax baax di la ñaanal naal yi ngay naal di ko liggéey sa maam ji tedd ga yàlla na nga ko eggaleeg sa ko te naalaat yeneen di am mbégte mu rëy nag di sant képp koo xamante si nii rek yaa ngi ànd ci délégation bi rek rawatina yow Ndiaga tamit ñu lay sant bu baax ak ki nga xamante si moom mooy ki yor caméra bi Guinaw Rail TV sëñ Mouhamadou ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaanal képp koo xam te yaa ngi ndax mu Ndiaye mi ngi ci Xaadim Jam mi ngi ci te ñun ñëpp Ahmed lañ ñëwaaleel te Oustaz ku ne xam na ni suñ diggante ak moom diggante sëb la ak pepp ku ne xam na ni ci nuy boolewu leen ña nga àndee ca tool yi Ndakaaru rek mën naa ni taxul rek ñuy jaxasoo wala dara dañoo nekk daa nekk suñu rakk ba pare en même temps mu nekk suñu xarit te ñu ngi koy ñaanal yàlla bisam bi yàlla na doon ay yeneen i bis yu ci lay taayu te Serigne Touba rek tax ndax li Oustaz mësta nangu sax ku ko tuddee bis waaye ki ko tuddee bis bi moo toll noonu ci moom moo tax mu nangul ko ñëwal ko waaye Oustaz ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax ndax Oustaz nag moom sëñ Touba rek la gëm di jàmbaari Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké borom kaddu geeg Mbacké Kajoor ak Jumaada di jàmbaari Serigne Alaaji Mbacké wax dëgg yàlla kon Oustaz kontaan nañ bu baax a baax tey naam xat nañ waaye faaw ñu ñëw Oustaz moo toll noonu ci ñun di sant bu baax sëñ Modou di sëñ Modou Dia moom it sëñ Modou Ndiaye moom it ci parrain yi la mi ngi nii suñ ginnaaw ñu ngi kontaan bu baax a baax ak sëñ Khadim Dia mi ngi ci délégation bi ñëwal sëñ Ahmed Dia wax dëgg yàlla ak ñi ñu àndal ñëpp ñun daal Ndiaga li ñu mën a wax daal mooy sëñ Assane rek moom doy na sëkk moom couleur na jotaay bi keneen ku ñëw rek da ngaa waal ci waaye sëñ Assane yi lépp ci jotaay bi kontaan nañ jërëjëf. jërëjëf sëñ Mohamed Sène bu ko defee rek muy kaddu yi nga xamante ne si moom la ñuy taataan fii ci bisu Serigne Babacar Gueye mu doon bis boo xamante ni sëñ Oustaz Sène la ko tuddee ak sëñ Modou Ndiaye ñu ànd ak sëñ Assane Mbacké mu couleur bis bi waaye nag ñu ngi taxaw ak sëñ Mama Diop Xuru Mbacké ñu miin ko lool mu doon jëmm joo xamante ni day waxtaanee taarixu yoon wi
ñu miin ko bu baax a baax ci diggante Touba TV ak télé yu mel noonu kon muy jàmbaar kon moom la ñuy taataan suñuy kàddu rek mu accompagner ñu moom it ci bis bi sëñ Mamba. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëñ Ndiaga ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar bu baax a baax di siyaar bu baax sëñ Assane Mbacke mii nga xam ne moom la ñu àndal mu mel ne sëñ Assane Mbacke bu teewee rek dafa mel ne yoonu murid yëpp teew na ndax mën nañ ne kon moo fi teewal Serigne Mountakha Oustaz nag day ku baax koo xam ne bu jógee ñëpp dañoo war a jóg buñ ne Oustaz Sène na Ahmed Sène na Ndiaga Sène lépp doon benn bopp Oustaz Sène di ku baax ku yaru ku yaatu te yaatal mu mel ne daal bis bi dafa mel ne Serigne Babacar yoonu murid yëpp la ko tuddee nit nag dañ ne bu ko xeebal ñett yi bu ko xeebal ab góomam bu ko xeebal bisam bu ko xeebal sëriñam képp koo xeebal nit bisam rek dafa mel ne xeebal nga ko lépp kon daal bis bi ñu ngi ciy sant bu baax di bëgg lool nag di sawar lool ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko délégation bi nga xam ne buñ ci limee ki nga xam ne mooy sëñ Assane Mbacke sëriñ Ahmed Sène yóbbaale na ñëpp rek sëriñ Ndiaga. jërëjëf sëñ Mama Diop Xuru Mbacke moom moo nekkoon noonu ñu ànd ak sëñ Assane Mbacke ak sëriñ Cheikhouna bu ko defee rek sëñ Khadim Dia. moom it dafa bokk ci ñi nga xamante ni sëñ Babacar Gueye dafa tuddee sëñ Ahmed Dia moom it bis bi ak boole koog sëñ Oustaz ak sëñ Modou Ndiaye waaye nag sëñ Ahmed xaw a sori sëñ Khadim Dia mii di xalifaam di léppam teewal ko ci li nga xamante ne mooy bis bi mu doon bis boo xamante ne ay rakkam lañ ko cërale ndax Oustaz rakkam la sëñ Modou Ndiaye rakkam la bu ko defee ñu taataan ko suñu micro rek mu wax ci li nga xamante ne mooy bis bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ndiaga Sène ñu ngi ziar bu baax ginnaaw ba ñu ziaree sëñ Assane mi nga xam ne moom mooy kilifa gi di kilifa jotaay gi di ko ñaanal mu yàgg fi lool si ànd ak wér comme ni nga ko waxee rek sëñ Ahmed Sène sëñ Ahmed Dia sama rakk la wax dëgg yàlla di sama xarit di sama lépp yàlla def nag dafa sori ma teewal ko fi ci bisam bi wëlëreem bi nga xam ni moom la nekkal yàlla def mu tibbooy ko bis bi mu nekk ci bokk ci ñi ñu tuddee bis bi kon nag sama taxawaay ci fii lu war la ngir ñëw jëmal bis bi kon wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lool ak xol bi sedd di ñaan rek bis bi jëm ca kanam suñu borom defal ci ay xéwal bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax a baax jërëjëf sëñ Ndiaga. jërëjëf sëñ Modou ak mbokk GR Info kon bu ko defee rek dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy ci biir programme bi rek incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. murid yi déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee it dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak atte ya sañ-sañ ya ngugal ya kattan gu ànd ak coobareem te lay jëf loo gis mu xew mindeef mënul suñu lëf kattan gu ànd ak coobareem te lay jëf loo gis mu xew mindeef mënul suñu lëf dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew ngir gun gisul war naa lëkkoo ki sew-sew teel a doo ko gis ba xam la muy def loo xeji buur bi làq la yëf loo xeji buur bi làq la yëf gën a xejee gën a gis na toom ya ku jege peey baay gën a gis tiisam ya te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba. sëñ Ndiaga danga may dimbali rek ndax li Mor Sam bi wax it dëgg la de bu ñu toppee affaire bi circulation bi saturé ñu fàtte lettre yi bu ñu ñëwee nga am problème léegi nan la jox boo joxee lettre yi ci waxtu gàtt bu noppee sëñ Moussa mii la ñuy jox mu ñëw yéeg ni tudd yàlla sëñ bi mën noo ñaanal ndax moom daa xam léegi la ñuy ñëw ci sëñ bi léegi balay sax bu rek sëñ Mbàkke Maram maa ngi ñëw ci yow léegi yow boo ne woon baas bi teg ko sax dañuy seet bi te ku ne seet noo jëm rek kon yaa nuy comprendre rek yow boo ne woon bàyyil dañuy bàyyi di comprendre rek balay sax bu rek Maram sëñ Ndiaga
waxal lu gàtt ndax Moussa mi yàgg na fi lool bu ko defee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi ñuy jël dafa fekk ni nit bu jëlee bis bu toll nii. boole la ca nga ànd ak say nawle ànd ak sa famille boo dikkee war ngaa wane sa mbégte loolu dong moo tax ñu jël kàddu waaye ñun xam nañ ni bis di demee ndax duñ ci gan duñ ci como kon noo ngi ziyaare bu baax sëtub Sëñ Tuubaa yi nekk ci baas bi bu ci jiitalee Sëñ Asan Mbàkke mu baax mii nga xam ni moom beta borom saam la buñ la nee kuñ la meññ nga ni Serigne Sam Astolo ñu ne ku ko meññ ñu ni Serigne Cheikh Astawalo ñu ne ku ko meññ ñu ni Mame Mor Diarra te nag buñ fàtte ni Serigne Mbàkke ku ko meññ ñu ni Serigne Abdou Latif ñu ni Serigne Abdou Latif ku ko meññ ñu ni Mame Mor Diarra kon bàllaay sa saa boo nu gungee suñu xol day sedd amati nanu ndam nag ndax bu nu jugee nga jug waaye nag feggoog Serigne Mohamed Mbàkke mi nga xam ni moom it sëtu borom saam la di ku baax di borom xam-xam di ku ci nangoo sonn di ku ci nangoo mën a dimbile yàlla dogal àjjuma ju jot ñooy bokk kër Sëñ Tuubaa gu ñuy jullee du ko faat kon Mbàkke ñi ngi lay dalal bu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbàkke moom it feggoog ne moom it di rakk ci Serigne Assane Mbàkke ak sunu Mbàkke bii nga xam ne moom it doomu Serigne Modou Mbàkke la moom Serigne Sam Assolo mii xalifa bu Sëñ Assane Mbàkke moo den ak sëñ Oustaz ne kon yaakaar naa ne suñu délégation bi riis na de lool tubaarkàlla kon sëñ Mohamed daa mel ni say kàddu laay sob di wax nii sax waaye yow yaa waroon a wax lii te ngaa ñëw waaye nag sëñ Oustaz Sène mii moo ma yónni ak Serigne Mohamed Dia ak Serigne Modou Ndiaye mii xam nga lu tax ñii may wax ci seen tur sëñ Babacar bu leen tuddee bi sama fierté la man bismillah xam nga lu tax mën naa ni wiri wiri jaari ndaari te lépp ndaari gaa ngi nii taxaw loolu tax ma ciy sawar di wax sëñ Oustaz Sène mais nag ñu bokk bàyyi muy sama xarit di sëmbal lépp daam ak daraame daam ku ma ñoom rek ngoone jéegi isa paate wen ji mbaay decc kodd al jigéen taaw ma móori medun daam dee la combaan yow sa maama bàkkoon damel toj pay boole sàlluwaat jang-jangee yóbbu njéey bismillah seere nga ngongol seere nga mbaadaan yow su ma la yóbbee ci ma caaka Fatim Ngoone da ngay dem Amadou may mooy sa maam buuba njang la ñuy woowee bàyyi mbay seen mi la meññi moom la ñuy woowee nday mbay seen mi la meññi buuba dem ba mi nga xam ne moo meññi sunu bàyyi awa càmbay ko meññi awa càmbay ak Amadou Mbaye Maodo mi meññi Alaaji Mansour Mbaye ñoo bokk ndey ak bàyyi kon yaakaar naa ni réew mi doo fi coow waaye nag feggoog Serigne Modou Ndiaye mi nga xam ni moom it macha allah day nit koo as gor soo xam ne nangoo liggéey nangoo sonn doon koo xamante ni ba muy li tuut la yoroon ay waajuram te ba tey dawut yokkatu barki Sëñ Tuubaa ay charge yu diis ci yow nekk ci sa kaw waaye dawoo tàyyiwoo dammoo te wallaahi li nga yenu ay kilifa buñ ko yenoon dañuy dof te ma xam ko bu wér kon nag buñ leen tuddee bis sëñ Xaadim Ja mii di sunu mag di sunu kilifa moom it ñu boole ci sëñ Mouhamed Dia yàlla dogal mu nekk diwaanu Mali sori mu teewal ko te ku ne xam na ne amul jot ndax suba rakkam dafa war a ngénte ca kër ga waaye mu bàyyi ko ngir bis bi ñu ni sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Modou Aïssa mi nga xam ne ñun gëmuñu ko du sëñ Baara moo woote waaye dañ ko faa bàyyi ñëw wuy sëñ Babacar Gueye kon te buñ fi jógee lu mu guddi guddi danañ dem maslaa moom mu gis ñu sëñ Mor Samb maa ngi lay ziyaare bu baax a baax yow nit ku baax nga nit ku mën a wax lu baax nga ku ci mën a dëkk nga maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm sëñ Babacar Gueye ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal ndax bisub sëñ Tuubaa yi dama ko waxoon ci sama bis ba képp kuñ koy tuddee ngir loo ñuy jox wàcc nga ko ndax boole nañ la ci bis boo xam ne dañ ciy jàng xasida di ci zikrullah loolu rek doy na sëkk loolu barke boobu ku mu dal àddee joo te defoon doo ko naw kon sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Moustapha Dieng sant nañ bu baax Serigne Baye Diaw sant nañ bu baax a baax ndax taxaw ngeen sëñ Babacar Gueye taxawaay bu gën a rafet waaye di sant suñu waajur bi nekk ci kër gi tamit ndax taxaw na sëñ Babacar Gueye bu baax a baax lii su mënee am yàlla ci jëmmam la ko jaarale kon sëñ Ahmed
lii joxal ma ko sëñ Modou Ndiaye moo ko jox sëñ Babacar Gueye. teraanga du tuuti waneel ma ko. waaw. waaw. mi ngi nii mën naa dem fu ne. sëñ Modou Ndiaye moo ko jox sëñ Babacar Gueye teg ci enveloppe bii moom moo ko jox. bisimilah. aar rek waaw. gannaaw ma jógee ci sëñ Modou Ndiaye sëñ Mouhamed Dia. lettre bi nee na asaka yi ñeneen la bu sañoon bis bi lépp moo koy def te bu yoon jeexul waax su du jeex bu sax nag turandoo wuñ ma tuddee nag moo ko jàpp moo tax waaye bu ñëwee kon di nga xam ne ñëw ni jërëjëf sant naa ñi fi teew ñëpp ndax kii xam naa démb ba léegi man ak ñoom nekk kon nag maa ngi lay sant bu baax di la gërëm sëñ Modou Samb ak mbokki communicateur traditionnel yi fi nekk yëpp maa ngi leen di sant fépp foo xamante si nii kaddu mi fay jubee yàlla na suñu borom yokk seen kaddu ba àdd lépp dëkk li barke sëñ Bara jërë ngeen jëf. وسلم